pape bu bees bi nga xam ne mooy Léon XIV nga xam ne moom lañu teg ci bopp mbooleem église yi moo toogal fi Yeesu Krista muy pape boo xam ne nag mënut a ñàkk ñu misaanal leen ndax ni ñu koy faral di waxee rek dañoo dëkk ak ñoom dëkk bu rafet di dëkk bu yàgg te it li may faral di wax ni mbokk moo fi jiitu diine jiitu fi lépp te yàlla dogal na ni ñun ñëpp ay mbokk lan te yàlla ji it benn yàlla la kon toog bi nga xam ne nag toog na mënta ñàkk misaan bi tey mu misaanal ko ndax ni may faral di waxee misaan bi rek lépp yi ñëppi la lépp yi ñëpp nag lu ne ku ne nga ca mu nekk pape boo xam ne nag bi ñu ko misaanelee it am nañ ci moom yaakaar dafay pape bu nu am yaakaar maanaam ci forme loolu mooy li ñëpp xam waaye ci fond it bi ko misaan bi toppee it dafa feeñal ay secret yi wane ni hasard amut li may faral di wax ni lu ne fi nit ne nag njëkkam loolu lañu gis ci pape bii nga xam ne mooy Léon XIV ndax bi ñu ko misaanelee dañoo gis ni diggante ñaari chiffres yi nga xam ne moo ŋànk àdduna bi ba noppi di dérouler actuellement bi di sifaatu at mi ci ñaari côté yépp muy 2025 ci gàddaayu ci ganek jamono Yeesu Krista muy ganek jamono Seydina Isa ibnu Maryam waaye tamit di 1446 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy ñaari chiffres yi nga xam ne yàgg nañ koo révélé muy tolluwaay yi ñaari sifaatu at yi yépp di naari yu nag waa di sifaatu naari yu ñu wax ci ay jeexintal ci at mi nekk loo xam ne nag ñu dem ba ci mujjug at mi ñu ne paaka cat bee ñëw waaye boobee tamit yàlla sunu borom dogal ñu amaat pape bu bees waaye bi ñu ko misaanelee xam nga booy bind Léon L lay doon ak E ak O ak N léegi da ngay jël nag sa machine calcul tàmbali ñu calculer misaan jëmmi tur wi ba xam lan la Léon XIV di wax ndax boo xoolee L 30 la waaye E ku ne xam na ni 5 la ñu yàgg topp misaan bi waaye ñi xam tamit mboolem calcul bi nga xam ne ci mooy lettre français bi tamit xam nañ ni O 60 la waaye N it 50 la plus 14 mu jox la ñaata 159 waaw 159 159 nag ku ne xam na ni 6 la ak 9 6 ak 9 la muy 69 waaye moom it tamit ci 69 ans am it ci la jot tey nekk pape bi toogaayu jàngu bi jiite mboolem jàngu bi ndax ci 69 ans te 69 moom 6 la ak 9 ndax moom mi ngi juddu li ñu naan mi ngi gën a jamono ci atum le 14 septembre 1955 kon le 14 septembre bii di ñëw ci lay am 70 ans waaye 69 ans la am à l'âge de 69 ans ci la toog tey ci boppu jàngu bi muy chiffre 6 bi ma la doon wax ci atum 1446 waaye 2029 di chiffre 9 bi mu boole ñaari chiffre yooyu boo jëlee déchiffré tamit ay kiiwam muy Léon XIV boo ko déchiffré mu jox la 159 159 it di 6 rek ndax 159 da ngay jël 1 plus 5 mu jox la 6 nga jël 9 bi ba tey mu delluwaat ci ñaari chiffre yooyu leneen li ci gën di kéemaan nga xam ne tamit hasard amul mooy li tàmbalee ci Pierre ba ci moom mi nga xam ne mooy Léon XIV dafay nekk 267e pape mooy 267e pape léegi 267 nag ku ne xam na ni moom it 6 la rek ak 9 muy loolu nag moo lay xamal ni hasard amul kon nag mu nekk koo xam ne tamit li ci gënaat tamit di kéemaan mooy boo jëlee date de naissance am déchiffré ko rek chiffre 7 nag lay taxawee chiffre 7 waaw kon bu ñu demaatee ay weer yu néew rek fii ak ay benn weer dañuy génn ci atum 1446 jëm ci atum 1447 te 1447 7 lay doon kon bu demee ba matal 70 ans am bi jàpp kun mu dem ba matal 10 ans am dafay fekk ñu génn ci chiffre 6 bi tamit delluwaat ci chiffre 7 bi
waaye tamit bu ñu demaatee tamit yal na ko fi sunu borom bàyyi. waaye bu ñu demee ba fin d'année muy le 31 décembre 2025 it dafay delluwaat ci chiffre 7 bi ndax 31 décembre 2025 ni muy delloowaat ci chiffre 7 bi delloowaat boppam ci 7 boobee nga xam ne mooy atum 1447 bàyyi fi chiffre 7 ba dem. mooy da ngay jël 31 sëñ Xaadim. yaa ngi calculer 31. 31 xaaral waaw 31. plus 12. waaw plus 12. plus 2025. plus 2025. da lay jox 2068. waaw 2068 7 la. ndax 2 plus 6 plus 8. daf lay jox 16. 16 mooy 1 plus 6 mu jox la 7. kon lépp day delluwaat ci atum maa yu boobu. kon nag toogaayam bii toogaay la bu ñuy am yaakaar. ne toogaay la boo xam ne sunu borom moo ko tànnal boppam. ndax dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew. ngir boo yëgul war ngaa lëkkoo ki sew-sew. kon nag toogaay la boo xam ne lépp sax dañ koo résumé rek. waaye nag xaayaan ku dégg séeréer. waaye daal mbiram mi ngi noonu kon kilifa bu yàlla warmal rek sëñ Xaadim da nga koy warmal. ndax loo xamul forme ba wala xamoo fond ba mënoo xam lu bëree bëri lu ca nekk. kon yàlla mooy tànn njiit ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu. waaye ku yàlla jiital ku ko gannaawal. des ginnaaw foofu juutu. waaw kay. kon sëñ Xaadim loolu ñu ngi leen di ndokkeel mboolem église bi. loolu lañ indi woon nag ci première partie bi. waaye dinañ ko misaanalaat yeneen i misaan. moom Pape bi fi nekk. kon ñu ngi sàkku ñaan ci moom bu baax a baax sëñ Xaadim. di ñaan daal. bu dee ci ñun la dañ naan nag kaala gi ràpp ak jàmm. waaye moom na mbaxana bañ ko solal mu ràpp ak jàmm. sëñ Xaadim. acca mi ngi noonu fi ñu tàmbalee waxtaan bi mën ko woon ñàkk ndaxte jamono ko laaj waaye it actualité moo ko laaj te xam ngeen ni misaan gi moom misaanu ñëpp la comme lépp ñëpp yëfu ku ne nga ci moo waral à chaque fois rek ñu bëgg di waxtaanee lépp rek comme ñu tëddee njaaxanaay bi waaye it comme natt ci maanute te bañ a jàng bi mooy waral ñu fas yéene waxtaanee lépp rek ak ñëpp. Fall noonu nañu daal di duggee nag ci vif du sujet bi maanaam ci dégg-dégg waxtaan gi ndaxte sëñ Maam Cheikh le 24 décembre 2024 bi ñuy defee révélation man ak moom fii nga toog man ma toog fii ma toog nga ni ma sama réew daal lëndëm bi nga nee sama réew daal lëndëm yemoo ci waaye da nga ni ma sëñ Xaadim dinañu convoqué ñoo foogul waaye ni ma côté Yoff beeg côté Ngor gi nañu maytundiku bu baax ndax dafa am lu fa ne. am noo ko révélé démb ñu daal di gis immeuble boo xam ni daanu na foofee ca la nga xam ni moo di Yoff jàpp Almadi ak Ngor ñu amaat jéye bu fa ni am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan Fall bi ngay wax loolu yu mel nii da nga ko doon xaar wala beneen façon comme lakk-lakk bi amoon ci maxi exclusive bu nekkoon Yoff jamono yooyu nga ko waxoon yu mel noonu moo tax nga doon wax waaye lii est-ce que ci la bokkoon. waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim ndax lëndamaayu jamono la ñu ngi leen di ñaanal nag di massawu seen mbokk mbooleem ñi nga xam ne wàññeeku nan ca immeuble boobee di leen massawu waaye di massawu tamit borom immeuble bi ndax dama ne ñaar rek moo am muy mawtul aswad ak mawtul ahmar dee bu ñuul bi ñëpp xam muy dee bii ñu xam tey waaye dafa amaat mawtul ahmar mooy ñàkk genn wàlluk dee la moo tax ñu tuddee ko dee bu xonk muy ñaari dee yooyu nga xam ne tamit am na ci ñaari bakkan yi nga xam ne nag mawtul aswad lañ def muy dee bi ñëpp xam ñu ngi ci massawu seeni mbokk di ñaan yàlla xaare leen aljana di massawu seen mbokk di massawu mboolem sénégalais yi ndax ak mboolem sax mbindee fi ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyeekoo te wa aadama min turabin ndax sunu maam aadama moom ci suuf la bàyyeekoo waaye bi ñuy wax ne sunu dëkk bi dafa lëndëm sunu Sénégal waaye dañ see boole woon sëñ Xaadim ni àdduna moo lëndëm ndax dañoo nekk ci jeexintalu naari yu ma ni paaka cat baa ñëw ba joxe woon nañ sarax boo xam ne keroog sunu révélation bu mujj booba jéye bi xewagul ne kër gu nekk ci waxtu wu nekk nañuy génne 6 mbuusu galaas ba noppi di muslu pour taxawaayu at mi ak lëndamaayu at mi ci marché yi waaye ci lépp ci kër yi kon nag yàgg naa wax ne wala takoonu awwala kaafiri bihi aaya boobu nga xam ne yàlla dane bu leen gaaw a wedd mbir mu ngeen xamul kon demoon naa ba ni gëm
fii ku fi aw dee teggi ko teggi leen te naan leen du dëgg du dëgg waaye bu fa aw